Bismillahi rahmani rahim. Harakatul jibal, la dérive des continents. Ndeke continent yi tooguñ benn place dañuy dox ànd ak montagne yi di dox. tu'limuna ihda ayatul quranil karim, am na benn ci aaye alquran yi wala yenn ci aay yi ñu wax ne anal jibala montagne yi laysat jamidatan, nekkuñ lu ne dégg, ay mobile lañ, nekkul immobile, dañuy dox. kama tabdoo kim nuroo ci suñu bët nga ni dañuy dégg, nee na bal hiya fii harakatin daimatin, dañuy dox di toxu di déplacer ndakante. borom bi leeraloon nañu ko mu ne wa tara da nga gis aljibaala montagne yi tax subaxa nga jort leen ni jaamidatin dañ ne dégg, fekk moom dañuy dox. wa hiya tamurru day romb marra sahabi, comme doxu niir yi, comme ne niyaas yi doxi noonu la ñuy doxi. inna harakatal jibaali yi, déplacement montagne yi, taxuudu ila harakatil ardi, buñ ko seetee mi ngi dellu ci suuf si nu muy doxee. bu suuf si doxee montagne yi dox. allati tatawajudu alayha, montagne yi ñi kaw suuf si, comme suuf si doxee montagne yi dañuy dox. doxu suuf si nag yow mën na ko gis, waaye montagne yi ci bopp nga yaakaar dañ ne dégg, fekk ñu ngi dox ànd ak suuf si. haysu innal qisratal ardiya, couche bi ñuy wax asténosphère, ñu ko xollitu suuf si bi nga xam ne moo téye montagne yi, tat foo day feey fawqa tabaqatil awsihatil a'la minha kasafatan, dañuy feey ci kaw dal bi ñu ko wax la manteau supérieur bu gën a dëgër rek, dañuy feey ci kaw. fi bidayatil qarnil 20, ci commencement 20e siècle bi, iftarada waxoon na al alimul almaniyu, benn géologue allemand la bu ñuy wax Alfred Wegener, mu wax ni anal qaarati continent yi kaanat mutalasiqatan, dañoo nekkoon benn bolog inda bidayati takawuniha, dañoo formé wu comme benn bolog ci commencement ba. sama in jarafa topp ñu glissé wu di dox ba'da zalik ginnaaw loolu fi tijaahin muxtalifatin, jëm ci côté yu wuute, bi jëm ne bi jëm ne. wa bitaali tafarraxat, après nañu tasaaroo teqali ko carrément. wabtaadu ñu sore an baadiha, benn bu ne sore sa moroom. walam yudrik al géologiyoon, géologue yi gëstu ci wàllu suuf si, ñoom jotuñu woon a xam ni wala ñu gëm ne àndal Wegener, borom xam-xam bee di Wegener, kaana ala xaq, ndeke il avait raison, moo nekkoon ci dëgg. pourtant illa fi samaniniyatil qarnil maadi, loolu ci côté 1880 ci la ñu door xam loolu. ba'da 50 aaman, ginnaaw bi juróom fukki at jàllee, ala wafaat yi fekk génn moom faatu na, ci lañu door a xam ne moom li mu waxoon dëgg la. gaa yi gëstu wa kama yusiru, comme ni mu junj moom Wegener boobu, fi maqaalat lahu, benn waxam boo xam nusira dañ koo móoloon tasaar ko ñëpp jotti, ama 1915, ci 1915 ci lañ door a tasaar wax boobu. fa innal kotalal ardiyate, nee na bolog suuf si, bolog yi kaanat mujtami'at, dañoo daje woon maa ba'diha al ba'du, nekk benn bolog kañ avant 500 millions d'années, noonu la meloon. wa hadhihi al kutlatu al kabiratu, nee na bolog bu mag bi nekkoon benn bolog, benn continent min al ard ci suuf si, allati sumiyat, ñu ngi ko tudde woon al Bangé lañ ko daan wooyee, nekk benn bolog, benn continent. kaanal mutawaajitan fil qutbil janubi, ci hémisphère sud bi, côté janub, foofu la nekkoon moom continent boobu. wa qabla 180 millions am, avant 180 millions d'années taqriban, daanaka inqasamat, ci la séddalu ko nekk ñaari xaaj, moom Banja boobu ila qisma, nekk ñaari xaaj yooyu in jarafa, ñu daal di séparé wu bi tijahayni muxtalifayni, kenn ku ne jëm côté beneen, ñu séparé wu. wa samiyat, ñu daal di tudd ihda hadhihi al qaratayni, benn continent bi tas jëm ne al azimati yu ngandi, ñu tudd ko boobu al Gondwana boobu wat damanat, lamboon na ci biiram Afrique ci la nekkoon, Australie ci la nekkoon, ak fu ñu wax Antarctica, mooy benn continent la ci côté
nord bi ci côté sud bi nga xam ne kenn dëkku fa ngir seddaay wala Inde ci la bokkoon fi ma sumayet ñu tudde beneen bi al uxra bi ci des al Laurasia beneen continent bi nekk Laurasia wa samil moom mi ngi nekkoon ci biiram Europe ak Amérique du Nord ak Asie ba mu des Inde bi aywa wa ba'da mururi 150 millions ginnaaw bi 150 millions d'années jàllee ala hadha al iftiraq ci séparé wu gi in qasama daldi partasi wu al Gondwana bi ak Laurasia ila aqsamin asqar ak yeneen xaaj yu gën a ndaw yu gën a bari ay junni génn wàcc ci benn bu ne léegi nag wal qaaratu lati continent yi nga xam ne in basaxat ñoom ñu ngi soqi koo woon an inqisaami banja bee tase continent yooyu xëyat na ñoom toujours fii xarakatin daima dañuy dox taxawuñ benn place ala satil ard ci kaw surface suuf si tu xaddaru ñu ngi calculer ñi ngi natte seen dox bi bid'i centimètres sanawiyan ay quelques centimètres dina ko dox par benn at bu ne dox bi gaawul nag wa hadhihi xarakatu dox bi mouvement bi déplacement bi tuhdisu mooy sos taxyiran ak changement carrément fi nisbatil yabisa ci li nga xam ne mooy suuf nekkul ndox muy sensé ilal may mu mujj nekk ndox parce que continent bi doxee dugg ci biir géej gi mooy yaatu continent bi wàññeeku kër yi nekkoon foofu yépp dugg ci biir ndox mi amatul fi kuratul ardiya day am wa ba'da iktisaafi hadhihi al haqiqati bint Ruwayli fi bidayatil qarn al 20 ci commencement 20e siècle bi sarahaha al ulama'u la ko boroom xam-xam yi leerale ñu ne al qisratul ardiyatu couche bi ñuy wax asténosphère ñu ko tudde xollitu suuf si wal qismul ulwiya ak bi beneen xaaj bi fare ko beneen aw sihati ci manto yi mooy manto supérieur bi allazayni tabluxu masahatuhuma seen épaisseur rek jël na 100 kilomètres daanaka mu xasman day leen séddale encore ila sittati safaihi asasiyatin juróom benn plaque principaux wa majmuatin ak yeneen groupe yeneen uxra asxara yu gën a ndaw wa wifqan li nazaratil musammati bu ñu xoolee théorie bi ñu tudde déformation wala boog la tectonique des plaques nga xam dañuy soppeeku dañuy changer ñu tudde ko tasawuhu safaih fa inna hadhihi safaih plaques yi tantaxilu dañuy toxu fil ard ci suuf si xaamilatan ñu yóbbaale maa ànd ak ñoom alxaraati continent yi moo tax continent yi dox wa qaa'il muhitaat ak océan yi sax dañuy doxaale wa harakatul qaaraat hadhihi doxu continent yi xat tama taqdiru calculé nañ ko ba gis ni dina dox au moins 1 centimètre ba 5 centimètres par at fi sana fi ma tastamiru as-safaihu bi tanaxul comme ni plaques yi continuer di toxu di déplacer fi innaha sawfa tuhdisu taghyiran fi géologiyatil ardi day sos ak soppeeku fi géologiyatil ardi modification géographie loolu lay def ci suuf si fa kullu sanatin at bu nekk rek ala sabilil misal par exemple yettasu day yaatu al muhitul atlasi aussi Atlantique bi day gën di yaatu de seetlul yenn dëkk yi lu bari ndox mi da koy wan ñu ne ndox mi moo wan kër yele moo wan penc yoon fee moo wañu tëli ba jaaroon ne fekk continent ñooy dox dugg ci biir géej gi buñ sëkkee it ñoom dañuy dox ba yéex rek dañ mës a dem ba yàgg ñuy sëkkaat programme suuf si la de noonu la ko borom bi bindee tabaraka wa taala dara taxawul yëppay dox tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab hadhihi nuqtatun muhimmatun hunaka nuqtatun muhimmatun am na benn point bu am important mooy lan yajibu dana war zikruha huna ñu wax ni anna allah subhanahu wa taala qad asara junjoon na fil ayatil karima ci ay bu tedd bee mu wax ni wa taral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab ila harakatil qarat borom junjoon na doxu continent yi foofu ala annaha amaliyatu injiraf dañuy dérivé wu di déplacer wal yawma tey jamono bi
istamala al ilmu al hadis la science moderne def nañu ay gëstu ñu tëddee ko lu ñu wax mustalah al injirab la dérive des continents xam nañ day dox ndake ni ko aaya bi waxe woon wa bi tabi'i noonu la mën a demee fa inna zalika kullahu ahadu wujuhi i'jaz al quran al karim loolu lépp benn bu ne mi ngi bokk ci anami miracle du coran alquran yéeme na wax yàlla rek la mën a doon allazi kasafa hadhihi al haqaiqi moom mi nga xam ne feeñal na réalité yi al ilmiyati yi scientifique yi fii hiina anna al ilma al hadith science moderne ci boppam lam yastati mënul woon iktisaafaha trouvé lii illa mu axar lu dul bu yàggul biñ xoolee ba gis nag lii nii ci lañ gën a dégg wax borom bi tabaraka wa taala mu xamal nañu mo dégg dara taxawul yëppay dox même montagne yi ngeen yaakaar dafa taxaw dañuy dox ànd ak continent yi dox bee yeex rek waaye dañuy dox waaye boo xoolee ay ati at di nga gis ne changement am na li amoon amatul dëkk boo dem boo xoolee yi nekk ci Atlantique bi di nga ci mën a teg sa bët ñu naan la kër yële fële xeer yële nekk ne foofu ay kër la woon fële gaal gi gaare ay kër la woon amoon na jàkka anamu nekkul ni géej ge fees ñëw de mais continent yi ñooy dox du tee nag am na la ñuy wax déluge ay inondation nga xam ni ndox mi day wal ba romb niveau de la mer loolu li koy waral mooy ci hémisphère nord bi côté nord wala hémisphère sud bi côté sud dafa am lu ñuy wax iceberg ay montagne glace kooku fekkee tàngoor ba dafa metti léeg-léeg ci wàllu température bi ci suñu wàllu liggéey mën na ko sos tàngoor bi metti ba ëpp bu boobaa glace yi mën nañu seey ba def inondation dugg après dañuy delluwaat mais bokkul ak lii nga xam ne nag montagne ñooy dox fekk géej bokkul ak lii dara lii programme boppam la bu borom bi bàyyi waxoon ñu ko bu yàgg ne day am borom bi tabaraka wa taala